Productions. Em a nigga dañ dem ba dar kiss xel bu neex solo wala yow naan kiss la taw foog mooy wees yëpp a ba fee nañu cër ak bis def ñu artiste may xëy di gànd jébe xaale yoon bu bees tele solo ñu yow torche beneen waxte góore am siiw la tere góore dëgg bi ngay wax li ko yeesal leeral nga si njëkk yàlla nga gëm nga bëgg a def rap bi sëriñ sa laa bi nga rap di ko coow ba léegi dem si dekkul njëriñ am nañu lu ñu gëm am nañu lu ñu mën duñu wàccee sunu drapeau rawante wu ñu maa nga coow dañoo bëb simbal ak rato xale naa yoon ndax xam kimtaan yow xale naa yoon ndax xam kimtaan léegi di mbaw suba ba ngoon boy seedam ñu gisul sam bopp par parlo affaire de mbokk eh boy stop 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 eh boy stop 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 eh boy stop rafetlu ñu show bis dañu gën a bis so nice gën a dis daaju cannabis xam du mën a gis la gën a kéef lu ñu bëgg dëgg mooy dee ci tege fes di ko wax di ko dund di ko jëfe dara jàkkam te ñu mën a jën kon faa bi tam du jafe boobu ba léegi taay wuñu dañu gën a daaju ci muñ xel mu seele kaay si ñun sunu ru lañu bàyyi si kon baa ngay dagg sa bopp ci son yi maa ngi yet sam bopp ci kon yi bi léegi am dorogul ku nekk di yuxu may baby xale naa yoon ndax xam kimtaan yow xale naa yoon ndax xam kimtaan léegi di mbaw suba ba ngoon boy seedam ñu gisul sam bopp par parlo affaire de mbokk eh boy stop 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 eh boy stop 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 eh boy stop man dama ñëw pour conscientiser kele di jàppise ñi bañ a màgg mi de beneen sànk bal dafa nang be activel kii di waxu kee di ba noppi bañ ku kara kaaga tembe dak fe di kon ne daa fete ginnaaw sunu boro yaa ngi sanko yene si se gande akko fata iblis tak kombot yow de saka bako yàlla la gëm suufa fa la jëm nangu ma gën a yokk doole bala sayer di ma sëral yàlla la gëm suufa fa la jëm gaaw la doy ma leeta moo jal ma ci lëndëm xale naa yoon ndax xam kimtaan yow xale naa yoon ndax xam kimtaan léegi di mbaw suba ba ngoon boy seedam ñu gisul sam bopp par parlo affaire de mbokk eh boy stop